asalaamaaleykum mbokku jullit yi ndigal jóge nag Serigne Babacar Sy Mansour xalif général des Tidianes jëm nag ci kan sang bu tedd boobule yiw lool gore lool waaye nag donn ko nag ca woy juróom mu tedd wa kooku nag mooy kan ak dëgg-dëgg mooy alaaji Daouda Mbaye mu jëm nag ci kan Serigne Mouhamadou Lamine Mbaye tidiani moom ci boppam nag moo wote bu sumag boobule muy doon dimanche juróom-ñetti fan ci weeru février ca Tëngéej tali Sococim ci wetu boulangerie Naada loolu yëpp di am ci ndigalu xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Al Mansour. ñu ngi ci woo kan Moussa Maguette Ndiouk préfet de la ville de Rufisque ak kan kooku daal dëgg-dëgg mooy madame Ndeye Binta Thiam le sous-préfet bu Rufisque waaye di woo nag bu baax le maire de la ville de Rufisque monsieur Omar Cissé ak kan le maire de la commune de Rufisque Est kooku daal mooy Ilimane Sakho Sembène ak nag dëgg suñu soppe nag kooku mooy kan mooy sëriñ Habib Sakho di ci woo tamit kan sëriñ Maodo Touré moom itam ñu ngi koy woo ci bés bu mag boobule di woo kan waa Mbayeen di woo nag bu baax sëriñ Maysa Mbaye ak kan sëriñ Modou Hadi Mbaye di woo kan waa Paaleen sëriñ Moussa Fall moom itam ñu ngi leen di woo ci bés bu mag boobule waa Ñange sëriñ Cheikh Ñang ak sëriñ Talla Ñang waaye di woo nag waa Mbuur sëriñ Samba Ñang moom itam ñu ngi koy woo di woo nag waa Cem sëriñ Ndiasse Ndoy ak waa Mbaraglu imam Papa Khoule di woo kan waa Ngaay kooku nag mooy imam Ale Fall ak kan nag sëriñ Ibrahima Gueye di woo nag bu baax sëriñ Khalifa Ndiaye di woo nag waa Kër Mouri sëriñ Malick Kassé ñi ngi woo tamit waa Louga di woo nag waa Sëgal sëriñ Modou Mbaye di woo tamit waa Thiès kan sëriñ Mansour Mbaye ak nag dëgg-dëgg ak sëriñ Mor Dieng nu dem nag Ndar di woo tamit soxna Fatou Ba nag tabbi nag ci dëkk bi nga xam ne nii nag mooy Thiès ca sëriñ Mansour Mbaye ak sëriñ Mor Dieng ñu dem nag Jama ca sëriñ bi nga xam ne mooy sëriñ Babacar Gaye ak kan ak Ndoyeen sëriñ Cheikh Ndong ak Mboro sëriñ Babacar Ndong ak sëriñ Moustapha Fall dem nag Dakar ca sëriñ Cheikh Mbaye ak sëriñ Mor Diop ak nag sëriñ Fata Sarr ñu dem nag ca dëkku mag moom nag mooy waxal di woo tamit sëriñ Maysa Dieng ñu dem nag Touba ca dëkku maam Xaadimu Rasul ba ña nga ca wooye nag ki nga xam ne kile mooy Baye Cheikh Bey ñu dem nag ca Dugaar alaaji Mamadou Badji ak imam Bari ak imam Balde Tiwaawan ñu cay woo nag sëriñ Malick Kassé dem nag ca Kuunuun waa Kuunuun gépp ñu ngi leen di woo dem nag dëkk boobu nga xam ne nii nag mooy Mborin di ca woo nag imam Ñamme Fall ñu ngi dem nag ca Tundu Cuun di ca woo kan maam Gammu Fall ak imam Abdoulaye Ndiaye Tamrus nag ñi nga cay woo imam Alla Thiam waa Rufisque nag ñi ngi woo notable yi woo imam yi woo muxaddam yi woo daayira yi woo groupement yi woo ñi nga xam ne nii dara ñoru leen lulu rasulullah ñoom ñëpp ñi ngi leen di woo kan nag moo leen woo xanaa sunu sang bu tedd bi nag ki nga xam ne nag moo doon maamam nag ca yiw ga moo doon maamam ca mbaax ga moo doon maamam ca tabe ga moo doon maamam ca ngëneel ga kooku daal mooy ki nga xam ne moo feeñal liggéeyu maamam bi bàyyu ko de dëgg-dëgg mu ruus kooku nag mooy kan mooy Serigne Mouhamadou Lamine Mbaye Tidiani ki nga xam ne daal dara ñoru ko rasulullah ne maam Maodo ne sama maam ne loolu rek moo ko ñor ki gili ndaw yi kooku daal nag moo woote bu ñu yeewoo suba daañu jàng alxuraan wàcce ay kaamil bu 9h jotee ñu wazifa bu mag bu 14h jotee ñu daal di indi xéewal yi ñëpp bokk bu 15h jotee conférence bi daal di tàmbali dig daje ca Colobane ca Tëngéej ca wetu Sococim ca wetu boulangerie Naada ngir bépp xibaar 77 424 85 46 wala 77 642 40 08